asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziare di santaat bu baax a baax tey jii nag ci samedi bi le 3 janvier mu mel ni démb rek taxawoon nañ fi laajoon fi 23 murit ku nekk jaayante 28000 ñu amoon 644000 te kenn rek ko far jaayante sax muy suñu Ahmadou Ndiaye jaajëf sant nañ ko ci ak mboolem ñi nga xam ne tàbbisi woon nañ te amoon yéene tey jii nag léegi nii tey jii ci samedi bi le 3 janvier dañoo soxla léegi nii fii camion xeer bu 600000 mooy nañ ko laaje woon jamono yële te saa gars yi nag ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla lépp luñ laaj ngir Cheikh Ibra Fall wane nañ ne ñoom day bu Cheikh Ibra woote woon bakkan ñoom danañ ko joxe ñoom ndax alal dafa sax ci xol te yonente ba la mu woote woon muy jihaatu nafsi mooy joxe sa bakken ci yoonu yàlla tuur sa deret Cheikh Ibra Fall nag wuutal jihaat jooju muy jihaatu génn sa alal joxe ko ci yoonu yàlla te Cheikh Ibra Fall ku ko jox yàlla nga jox ndax ci yoonu yàlla nga ko jox ndax ku topp waay yàlla da nga am yàlla kon ñoo ngi soññewaat nag ci camion xeer bu 600000 la ñuy soññee tey jii di ñaan képp ku ca tàbbi yàlla na Cheikh Ibra Fall dollee faj say aajo ci barkeb Sëñ Tuubaa barkeb pàkkam bu tedd bii di Cees nga xam ne nee na fi laay falee góor fi laay follee góor kon ay ca murit 77 248 20 13 ñoom ci soññu ñëpp nag lépp lu ci waaye man na ko def fii ak ngoon daal bëgg nañoo wàccee camion xeer bu 600000 ndax fii du toll nii xeer bi mat na te gaa yaa ngi taxaw di xaar kon ay ca murit mën naa dox rek na dox